salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi ci jàmm. man lii de ay ñoom foog ñu dem ay ci yaram. alhamdulilah. ñoo dama la soxla sax waxtaan. yow moom wér nga tey di. gis nga de tey de sama an sa góor boobu noonu. daf ki ku soof ki dañoo wut tey. tey de ñu fi daa jéem. kooku moom daal ma ne suñu dëkk ba tey dóor naa ko pour yóbbu ko hôpital. doole bi nag kooku daal dama koy dóor wala ma damm ko. mais di nga xamante si ni seen yàq dëgëru fii nga leen di dóor benn. dóor ko laay dem daw dem dama daw dem dama koy dóor man sax dama laa soxla ba waxtaan. mbaa man li ma yéene sama bopp laa la yéene. ah damaa bëgg a takka si dëkk yi. nga non non du loolu sax boo defee nànk dinaa ñëw ni nga nekkee ci kër gi damaa xool wante nekkuma dara pour man nag comme nit ñi ni ñuy def su ma soñoon nga def noonu te nii ngay solo tamit dara rafetu ci. tamit di jékki ne ñun de dëkk ba léegi ñu nañ solo bàyyi damay tere sol ko dañ. waaye fii ak dëkk ba bokkul fii boo fi nekkee da ngay def li nga xamante si ni nit ñi moom la ñuy def wante boo dikkee ak sa yére yi nii ngay defee nii walaay rafetul. ma sañoon na nga changé comme solin bi ak waxin beeg bii comme ñu dem man yor naa fi benn ensemble ma jox la ko nga changé. maa ngi jaay dikkee lu ma dóor sax. donc moom kay day kontaan waaye doo wax dara. kon baax na sañ dem ma jox la ko. gisoo lii nii rafetee. moom kay yëkk na ma nii moom man de waxuma la rafet bi doon waaye féeg gi doon dégg gi doon waaye moom nooy na lii lu mu doon am ñax. xanaa di ñax lañ gën a. yow lii dafa rafet dara xaw xaw na nga yàlla sama nijaay ñëw di ma daw de lii moom daal sa ñaareel trop. rafet na macha allah da jàpp na la ko ci bi xoolal lii. sa allah yëgee bu dikkee dina kontaan. kon baax na waxuma la dara waaye féeg gi doon. waaw rafet na de macha allah. kon maa ma bàyyi la sama ma dem xool sama togg bi. waaw xaaral ko ma dal fii te moom daa mel ne ak kilim lañ ma woo. Nijaay te mu nii tiital nga. amul nii de. amul nijaay de. Infant. ah. sa nijaay mooy ku gudd ku njool. ku njool de dara kooku. kooku mun laa toog. ay sa nijaay. dugal ma. waxal yow laa nii nga mel nii. léegi nii yow ma rus sëy. te nijaay yorul xam naa ne adduna la yorul si poids bi mun laa raa bi. yow yaa mën a yor bagaas yu bëri yi. lii mbubb la. dëkk ba jóge moo sedd. te damaa ne saa maa rofoon kii waaye rof ma ab tàngaat. tàngoor la. sa buum gi yow yaa ngi noo yéeg. waaw. gisoo. ñu ne lamsaate bi mu naan heure. bii nag gis nga bu jamono yi kilo ëpp juuf. yow sa nijaay daanaka gàttal foofu. sa nijaay ma daa. ci leen moo doon waat ma. mais kaa ma tegal lu leer rek la yow it mooy loolu noonu. teg la si laaj man nga jënd ko diw ko si yéene. man du ma diw. gisoo man nag ànduma ko diw. du ma diw. sa nijaay mi ñaaw doy diw li yéele foog fekk day nii. waaw. non sa nijaay jël ko tege ko ne bu jëlee ci loolu nga koy tege ne tam joxama ñeent. yow yaa ngi ma sax est-ce que. saagal ma jëndal ma ab dërëm yaay ñu ko àq nag ñu xayal ma ci dëkk ba. lépp man sa baax. lii loolu. sama jabar bi ma baax na. gis nga nijaay yow sa nijaay duxut. ni laa daa mu jël la tege ko raay bi. maaleykum salaam. ah lii ma sa nijaay. xam nga ni ma sa yàlla def fi ah mais toog fii xam toog te dama doon doxal lamb la ma doon def lamb. te laa koy raay yow xam nga loolu jugal toogal nii toogal nii nga ma 4 heures. xaw ma 4 xaw ma 7 heures yow man ma fonto kii est-ce que maa ngi laaj ma la manqué nga jàkkaarloog sa jabar di ko teg ci raay nga di ko doo ko mbëkk mu ne ma lañ fi. koy defar nag mbëkk fii réew tax la amul mbëkk am na ma defoon Birane Ndiaye sama garaaw waaw Birane Ndiaye nee na Birane Ndiaye laa rayoon. ah ba pare dafa Birane Ndiaye boy man lu ngay dut boy ma ñëw sa daal ko di ni taxul dut ma boy ma ñëw sa daal ma ñëw sa daal may pis sa bëri ni man waaw boo xamul ko sa yaay mais si at mi am toog ne am toog na sa bopp ni yaa doon ni bëri ko la xoy ñu ne lii rek man na fas na góor boy xëy ngeen joxe baaxu na ngeen joxe ko boy xool dama tëglu quoi ma wax man jëm ci kër gi ni mu demee na déglu la leen ci kër gi na déglu boy waaw kër gi coow yi bëri na si yow borom kër gi amu fi jàmm amu fi salaama moom bu ñëwee fii pour bëgg a am dalu si salle bi nii pour am jàmm ak sabaram ak i mbokkam ngeen xañ leen ko man nag maay pap kër gi maa koy réglé dukk mii ngeen gis pour mais nag soo ko ci nekk si moom mooy ay doxatam wóorut baaxut yow maa ngi gis boo xam ne dafa nag kay defal nag waaye li nga sol ni mel la ma sa dee tax ñëpp di ma xool doon ñam nag laaj ma ok kii ko bëgg a xamal ko nekk na problème ñëw na da ngay déglu waaw loolu mënu ma da ngay déglu mënu ma da ngay déglu ko sonal yi kii
ah booy man kii xoolu moo ko. ndax kii man booy saa yi. saas na sama jabar saas na sama jabar saas na sama jabar bàyyi ma saas na sama jabar saas nañ ko kii ma toog nii. du ma toog nii du ma toog saas nañ ko. du ma toog waay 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 du ma xar